Je ne sais pas si vous avez vu le
jàngal jigéen ñi. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jël ay bis yoo xamante ne da koy jagleel jigéen ñi ngir jàngal leen ci sallallahu alayhi wa sallam, ngir xam na ne am na fiq boo xamante ne, ndaxte fiq bi nga xamante ne mooy jëm ci wàllu alxayd wa nifaas, mooy ay régal yu ni mel. Dëgg dëgg kese dina am jigéen toog ci kanam góor mu koy jàngal, waaye bu fekkee mu dem na ba xarañee ko, ñi ëpp ci jigéen ñi xarañee ko, kon day doy sëkk ñoom ñu koy jàngal ci seen biir. Beneen ba tam mooy rôle jigéen mooy di planifier. Ñun ñëpp xam nañ xeex bi nga xam mooy al badr, badr al kubra ak uhud, ay rôle yu rëy ay jigéen yi jouer. Nga xamante ne tey fekkee ne badr, nga xamante ne bu demee ba badr yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn ci ak ndam, benn côté bi dinañ ko sentir ay jigéen, ndax bokkul seen góor mooy ñoom ñuy planifier xeex bi. Moo tax dañ doon wax ne ba fi toll nii sa am na benn matière bi jàng si arab di ko tuddee ak taxtil, dañ doon wax ne cosaanu xam-xam boobu jigéen la, te mooy jigéen di planifier li nga xam moo tax mooy xeex la. Nga xam dañuy taxaw ci ginnaaw, nekk ñu pour toog de, waaye dañuy toog ngir xalaatal xeex bi, ndax xeex bi leen yàlla dénk néew na na fekk ko ci góor néew na. Beneen ba tam mooy bokk na ci rôle jigéen mooy mu génn liggéey yi, ndaxte am na benn aaya boo xamante ne il faut ñu jéem a jubbanti tafsir, mooy wax bi yàlla wax ci alquran ne wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula, mooy yéen jigéen ñi da ngeen sax seen kër. Loolu maanaam des fois ñu firee ko loo xamante ne njuute la, ndax loolu ay soxna yonent bi ñoo ko moom, soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog leen ci biir kër gi yéen bu ñu génn yéen soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye jigéen ci boppam dafa bokk ci rôle bi ñu ko dénk moom muy liggéey ci la bokk, ndax rôle la boo xamante ne ni ko yàlla tegee góor la ko tegee jigéen, ndax dafa bëgg moom jigéen mu liggéey ngir moo boppam. Waaye itam loolu yëpp mu jël ko tàggat ko ngir li nga xamante ne mooy xeex bi, ndaxte liy génnee ci moom moo tax njaboot bi, ndax bu fekkee ne liggéey na ba am lu mën a góor moom jigéen, loolee dina ko mën a li nga xam mooy culture liggéey dina ko mën a transmettre ay doomam. Waaye bu fekkee dañ ko rek toogal ci kër gi jàpp sa ñam, kooku mënul jël culture boobu transmettre ko xale bi, te loolu lañuy bay. Dañoo bëgg nit ki ci boppam surtout jigéen bi mu mën a liggéey lool, xarañ ci lool, ba nga xamante ne xale yu ba am ñu génn di soll di jàng naka laay fexee ba liggéey ba génn ci mu jëm koo jàng ci biir kër ndox. Moo tax loolu am solo la. Beneen batam mooy dafa bokk ci li nga xamante ne moom mooy rôle jigéen ci islam ak société bi, mooy ñuy jubbanti. Jigéen du noppee bu gisee caaxaan waru cee noppi, bu gisee caaxaan waru cee noppi. Moo tax nga doon gis ne sahaaba yu jigéen yi bu fekkoon dañoo gis seen borom kër gi di génn pour dem ut ut li mën a dundee, dañ doon poñe seen borom kër gi ne leen taxaw leen, ñu leen di ñaan ci yàlla lépp lu leen di ut ci bit na nekk lu lekk, ndaxte ñun mën nañoo mun xiir ci kaw suuf, waaye mënuñoo mun li nga xamante ne moom mooy tàngooru sawar. Mu def ci loolu dañuy profité pour wax benn wax boo xamante ne dañ si waroon nit ñi di ko wax, ndax diine jii ñu yokk mooy diine xam-xam la. Da ngay xam nga wax ci xamoo nga noppi. Moo tax Imam Bukhari doon wax ne babul qawli babul ilmi qabla al qawli wal amal, bind benn chapitre ci téeram tuddee ko mooy xam-xam moo war a jiitu wax wala def. Bu ci téeram tuddee laxdari te mu daw woon ñu koy tàmbalee jàng ci deq ci madhab Imam Malik, danay wax ne wala yaxillu lahu an yamala an yafala fialan xatta yalama xukma allahi fi jaaduwa ci muskalla mu jëf benn jëf lul fay xam àtte yàlla fan la ci fee. Moo tax dafa laaj xam-xam, ndaxte comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettalee ne dina dem ba jamono li nga xamante ne moom mooy xam-xam yàlla di jël borom xam-xam, ba ci kaw suuf dootul am borom xam-xam. Ñi réer ñi rek ñooy nekk ci kaw suuf ba nit ñi jàppee leen ay borom xam-xam ñu réer réeral leen. Moo tax dafa laaj xam-xam bu ñu xam. Bu ko defee ba bu ko defee li nga xamante ne mooy jigéen dafa bokkoon ci rôle mooy muy jubbanti, nga xamante ne seen i borom kër bu ñuy génn ñu leen dàppagal leen yàlla,
ñun de mënu ñoo mënu bi nga xam mooy xiir ci kaw suuf waaye mënu ñoo mënu mu ko du sabar dañuy faral di dégg ne jigéen ci boppam ñoom ñooy ëpp bi sabar du loolu loolu lañ faral di dégg loolu lu wér la waaye jigéen li ñuy ëppee bi sabar mu ñoom ñoo ko biir àjjana tamit boo waxee bi da ngay wax bëri balaa nit ñi di comprendre rek nit jigéen rek ñuy ëpp bi sabar boo ñuy ëpp bi àjjana abada jigéen ñoom ñoo ëpp bi sabar dëgg la waaye ñoo ëpp bi àjjana bu ko defee nga jël ay yenn tànneef yoo xamante ni kenn ku nekk ci jigéen da koo def exemple boo gis sa kanam Khadija mi ubbee Bint Khuwaylid ak ki nga xamante ni mooy Maryam te mooy Yaayu Isa alayhi salaam ak ki nga xamante ni mooy Asiya ak Fatima Bint Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ñii doy nañ sëkk ci jigéen ay exemple ci côté bu nekk fànn bu nekk xool ki nga xam mooy Khadija. Alalam lépp da ko jël xëpp ko ci islam xoolal ba ñu àmbar boo yi nabi sallallahu alayhi wa sallam mu métti lool ba dem nañ ba fi ngeen àmbar boo yi nabi sallallahu alayhi wa sallam demoon nañ ba di lekk xob wala deru bu ñu reyee xam der bi la ñuy jël di ko lekk ba jigéen ñi di yuuxu ndax seen leen di amatul soo bu mën nàppale seen doom mu nekk lu tiis lu métti ci ñoom mu nekk lu diis lu nekk ci ñoom waaye xool Khadija te pourtant àmbar boobu bu Khadija concerné wu ko ndaxte moom bokkul ci waa Banu Hashim ndaxte àmbar boobu ñu concerné mooy Banu Hashim la concerné concerné wu ko mu Khadija waaye Khadija da doon jël ki nga mooy Hakim Ibn Hizam di jël ay dund di nëbbatu ngir mën ko dugal ci yoonu sallallahu alayhi wa sallam ba Khadija ci boppam ne man du ma nangu mukk yónni bi sama baax sax li koy def lu métti li pour ma sakk fii sama dund ci la Khadija daal di dugg ci li nga xamante ne mooy am barke dugg ko fekk fa yónni bi sama baax sax moo tax coono na boobu moom moo jàpp Khadija jàpp Khadija ba Khadija ba am barke ba jeexee tuuti leen ci teg Khadija daal di génn àdduna ndax coono na ba koo daj ci am barke moo tax kon beneen rôle lay daal di génn ci jigéen bi mooy mu nag mu nangoo sacrifié boppam ndax dañuy wax ne bépp xeet boo xamante ne panewu ko sacrifié boppam. Kon kenn dugg tey boo demee mën nga taal la biir saa bi mi fay dikk ci teraanga lépp bu fekk woon ne yunt bi dafa nangu woon moom c' est pas waaye yunt bi sama dafa nangu woon di lekk lekk yu suufe nangu woon muy xiif sacrifié boppam nangu woon ñu nangam nangu woon ñu xool islam ni mu taxawee nangu woon ñu damm ba ñëw ñu gaañ ko ñu islam taxaw noonu itam dañ koy xaar ci rôle jigéen la mooy day sacrifié boppam ngir la ngir ñan moo tax mooy koy sacrifié ngir diine ji mbokk ngir askan wi ngir njaboot di muy bàyyi ngir ëllëg ñooñu mën a yëkkati raaya ci kaw ndaxte yàlla xam na ne bu fekkee ne ñoom parewuñ pour sacrifié seen mbokk ngir ñu gis nit ñoo xamante ne nit ñuy joxañ nañ day métti moo tax daroon gis ne amul kenn ku tekk ku ñu lay mën a mën ci jigéen ñi lu dul ne da ngay gis damay defaase wu damay nekk ci ginnaaw sacrifié boppam jël lépp loo xamante ne lu amoon na ci taraanga joxe ko ngir dundal génération bi bëri na ñëw benn bëtam mooy li nga xamante ne mooy jigéen bokk na ci li nga xam mooy rôle mooy mu dencal li nga xamante ne mooy xeet bi mooy jàng wàllu économie bokk na ci li nga xamante ni ko sas jigéen mooy jàng li nga xam wàllu économie ba nga xamante ne alal ji nga xamante ne société bi da koy am wala kër bi da koy am mu mën ko def ci xaar tey kon ndaxte islam jigéen ji mu xam mooy jigéen ji nga xamante ne bu yëkkatee alal di am fu mu koy def da koy def ci farata waaye du ko def ci ren du farata islam jigéen ji mu la xam moo tax nga gis ne bu fekkee dañoo bëgg a tënk dañuy yekk ragal ne li ñu sasoon jeex na bu fekkee dañoo bëgg a tënk dañuy wax ne rôle jigéen ci boppam bi ci jiitu gën cee màgg mooy wàllu xam-xam bi ci jiitu gën cee màgg mooy wàllu xam-xam ak wàllu yàlla ndax dañ ñuy jàngal ci islam ne jàngalkat nit ay xaaj rek am na jàngalikat boo xamante ne moom li mu mën def ci yow mooy da lay jox information rek la lay jox da lay jàngal dem
amna benen jangale kat bo xamné mu nit des cheikhul murabbi nga xamanteni koku yitté moy dala yar li nga xassa jang ba xam ko bu taggat na ci yar na ci té deug deug lo moy rom jigen moy xam xam bi nga xamanté mom la ko yalla jé mu sokkale ko yar ci xet bi comme ni nga xamanté né sahaba yi jigen dal na ko def dem jël ko melni ummu salama jël ko melni hafsa jël ko melni aisha jël ko melni fatima ak ñeen ak ñeen ci ay jigen yo xamanteni ci raw sahaba yi ñu nekkon nga xamanteni ñoom dañu nekkul ay jigen yo xamanteni nekkul ñu jangale kesse yeek ci waye ñu doon participer di yapp seen xel ak seen mooy ko li ay yenn la ci ay tomb yo xamanteni bëggol nañ ko jangale inshallah xam na li bay wax ni mo ngi wel هذا وصلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه شكرا.